je ne me flatte pas mais man li ma argument yi ma mën a teg ci anti système bu dee mën ngeen gis seen plateau ku ko mës a teg ngeen wax ma amul sérieusement. Maintenant Ousmane Sonko il est plus âgé que moi mu nekk ku ma njëkk fël ku ma njëkk fës mu liggéey lu important nag ci dëkk bi mooy maanaam l'éveil des consciences man dama ne Ousmane Sonko même bu dee yàlla dafa ko président sax le prochain président du Sénégal suba nii maanaam il va devoir nu mu tuddati à Ousmane Sonko à 70% du travail parce que liggéey na ko pare Sénégalais heure bi nii lu ñuy yeewoo ci politique mosuñ koo yeewoo pour deux choses bu njëkkoon soo gisee jeunesse sénégalaise yi dem songu politique ñu ci intéressé woo sax aussi. voilà mais avant yeewu bi mais. intéressement xam nga bu bi ci am njëkkoon léegi. xam nga soo gisee par exemple jeunesse sénégalaise moo gën a politique que yeneen jeunesse africaine yi xam naa seetlu ngeen loolu xamul tax parce que deux choses nga am bu mujj bi Ousmane Sonko la ba mu ñëwee mais bu njëkk bi ñun modèle yi ñuy am ci Sénégal moo baaxul xam nga soo demee par exemple excuse-moi yeneen dëkk Afrique yi la plupart les hommes qui réussissent c'est des hommes d'affaires c'est des businessmen affaires yooyu quoi fii Sénégal suñu modèle de réussite fii physique xam nga lan la politicien bu sàcc ba tekki moo tax soo xoolee jeunes yu bëri dañuy bëgg xeex pour bokk ci politique bi parce que dañu xam ne am na benn lekk ci suuf te loolu du modèle bu baax ci dëkk maintenant nag Ousmane Sonko nag ñëw ci biir loolu yokku ci maanaam wax gaa yi dëgg yokku ci maanaam attaquer autorité lu ñuy gën a bañ gaa yi tudd maanaam faire des révélations et tout bon man je suis pas quelqu'un qui fait des révélations man sama politique lenn la constatation la proposition ak solution. looloo leen sonal. ku nekk day révélé kii du révélé. ku nekk ak sa méthode man mën nañu waxtaan 3 heures de temps ma wax la lu ëpp solo ci Sénégal et je ne fais pas de révélation te yàlla xam na ne ku xam lu bëri ci dëkk bi la et j'en connais des choses très très sensibles. mais gisuma njëriñu wax ko mais am naa yéene ëllëg changer ko. incha allah mais ñu ngi xaar sa livre tamit